salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen jërëwaat ñaan leen jàmm yéen Guyassar TV tey la mercredi 9 avril 2025 ñëw ci xibaaru yéenekaay yi dañu koy door rek l'Observateur mu ñëw ci mbir mu doy waar mi doon atte ci tribunal bu Ndakaaru démb ñu ne daal ki nga xam ne mooy M.S Guèye moom daal moo doon layoo koo xamante ne ab sëriñu daaraam la woon ñu ne daal koo xamante ne si daal dañu ko joxoon ay xale pour mu leen doon jàngal daal la mu doon def rek mooy doon wëlbatiku doon saay xale yi ki nga xam ne mooy M.S Guèye nee na ba mu amee fukki at ak ñaar tey jii mi ngi am ñaar fukki at ak juróom-ñeent mooy 29 ans moom nag mooy raconté mbir mi lu mel noonu ki nga xamante ne si nag mooy S Ndaw moom it mi ngi nettali ci mbir mi daal mu ne daal moom it fukki at ak ñaar yoo xamante ni si moo amoon jamono jooju daal mu ne 2008 ba 2020 dañ ko doon def ki nga xam ne si nag mooy sëriñ bi nga xamante ne si nag moom la ñuy tuumaal ci mbir mi nag moom mi ngi weddi mbir mi di xam ne daal mbir mi daal moom du ci leen daal ay tuuma la yoo xamante ni si daal dañ ko teg ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal mbir mi nag ñu ne juróomi at yoo xam ne tëddagul na ko jamono ji ki nga xam ne si nag mooy SBA moom nag am fukki at ak ñaar tey jii moom fukki at ak tey jii mi ngi am ñaar fukki at ak juróom-ñeent nag mi nga xam ne ci journal bi daal mu ne moom ki nga xamante ne ci daal mooy ki leen doon jàngal maanaam da leen daan wax na leen def leen ma ko parfois moom mu def leen ko daal moom daal noonu la doon demee nga xam ne si daal ni ko journal bi waxee ni ko wax waaye daal day mel ne seeni mën yu daal moom laa soxla loolu la leen daan wax li daal le journal wax moo doon lu yéeme loo xamante ni ci daal l'Observateur ñëw na ci dañuy ñëw ci xët mu njëkku Libération moom nag la moo ñëw di xam ne daal koo xam ne si daal mi ngi tuddi Madre moom nag dafa maanaam ab góor jigéen la dafa doxaanoon benn tubaab boo xam ne ma nga ca Belgique ñu ne daal bi mu ko doxaane daal piège ko ba mu ñëw Sénégal daal ci la ko kidnappé di ko laaj xaalis bu bare ñu ne nag waa ji nga xam ne mooy Ibrahima Ndiaye ñu naan ko Madre nag lu mel ni yàgg na koo def ba nga xamante ni si daal bi mu ñëwee tubaab bi mu indee tubaab bi fii ci Sénégal nag piège ko di ko laaj xaalis bu bare ba mbir mi mujjee ci yoon daal lii lépp xët mu njëkk Libération ñëw na ci Libération ba tey ñëw na di xam ne daal mu ne mbir mi daal nekkul lu bees ndax yu mel nii yàgg nañ ko def ay doomi Europe yoo xamante ni dañu ne piège ba ñëw Sénégal daal ñu maanaam buñ leen ñëwee kidnappé leen seeni mbokk ñooy fay xaalis boobu nag ñu ne daal ñi nga xam ne si ñu doon récupérer xaalis bi nag fii Sénégal ñu ne koo xam ne Ndiémé Seck la tudd am 40 ans Fatoumata Bintou Keita am 35 ans Libération mooy wax de Abdoulaye Ba am 22 ans ñu ne daal ñii ñoo doon récupérer xaalis bi nga xamante ne si maanaam mbokki tubaab yi nekk fële ca Belgique ñoo ngi ko doon yónnee maanaam ki nga xam ne mooy Madre di Ibrahima Ndiaye di ab góor jigéen nii daal la ko Libération xam ne daal ñu ne daal heure bu ñu ko masaanaa yónnee daal ñii ñu lim seeni tur ci xët mu njëkku Libération ñoom ñoo ci daan jot waaye gendarmerie bu section recherche jàpp nañ leen lii daal la ko Libération xam ne mooy doon lu doy waar. enquête yéen kay dafa ñëw di xam ne 312 policiers yi nga xamante ne ci daal ñu ne libéré nañ leen démb ci talaata ji ñu ne nag seen contrat mi commencé wu 2021 nag jamono ji nag ñi nekk 2025 seen contrat dafa jeex ba ministère de l'Intérieur yeewi leen yenn ci ay policiers nag ñi ngi naqarlu loolu daal di wane daal li nga xam ne daal gouvernement bi jugte na ci dellu ginnaaw li daal enquête yéen a koy xam ne 312 policiers yoo xam ne dañu ne yeewi ñoo xam ne ay policiers volontaire lañ doonoon daal seen contrat moo jeex moo tax ñu yeewi leen ñu jeexale ko wàllum tàggat yaram Arsenal doon na joué dem ak Real Madrid moo dalal Real Madrid bu pare dóor ko ñetti bal ci dara mu doon loo xamante ni ci daal ëllëgu Real Madrid daal kenn xamul nu muy demee ndax mbiri yàlla ndax dana doon lu yéeme daal ci Real Madrid pour ñu génn ci anglais yi nga xamante ne ci daal doon nañ ñetti bal ci dara démb fële ca Londres ki nga xam ne mooy Inter dafa gagné Bayern Munich ñu ne daal Ligue des Champions bi tey jii nag ki nga xam ne si mooy Paris Saint-Germain war naa football ak ñi di Aston Villa
ñi di Barcelone war a fubal ak Dortmund mbokk ñi ngi leen jaajëfal li ñëw ci yéen xibaar ci Gueowaar tey ñu ngi ñaan ngeen abonné te partage asalaamaaleykum